bi ñu ñëwee sëriñ Maam Cheikh Fall ba jëflante ak moom amul une semaine ba mu leen joxee ak tettal ak lam leen jox ak lam leen wax amul une semaine kookee génn wala amul une semaine ñooñee génn kon sëriñ Maam Cheikh ña mu génne woon ñooñee tey boo amee ñu nekk ci tolof gu mel noonu buñ ko seetsee sëriñ Maam Cheikh war nañ see def yittee moom it ba génn leen. waaw ndax liñ ko waxee léegi. moom ci maanu xit képp la toog bañ a jeng raison pour laquelle tey ñi nga xam ne nekk nañ ci tolof ñu commencé par Farba est-ce que am nga yoon boo xamante ni tey bi nga ko seetee suñu révélation mujj yaa ngi koy junj mais est-ce que sëñ Maam Cheikh tey xam na wala misaan bi wan na ko yoon boo xamante ni kat wan nañ ko lii mooy génne Farba bu koy jëfee. Sénégalais dañoo xaw a xorom bi mooy da nga leen di wax diw tant de personnes yu tudd Ali léegi ñu dem xool sëñ bi ni joxe gi mu ko joxe loolu am na lu ci ginnaaw lu mu waxut mais ñoom nag ci gàtt xelu sénégalais ak ñun ñi gàtt xelu sax nit ku ñuul lay wax. maanaam xam nga nu muy def dem di collecter maanaam tant de personnes yooyu ba noppi bëgg yaakaar naa boo demee day tant de personnes la ñuy jël rek jox leen ku ne meew ba leen joxee ku ne meew léegi mu génn sénégalais dama xam li xew loolu la ñuy def dañ naan foofu la ñuy nekk di jéem a comprendre di jéem a def nangam il est que ñu ne léegi daal coow li mooy loolu sëñ bi yomb na ñu ne moom nangam Aliou nangam ak nangam collecté affaire yi ba ñëw ne sëñ bi si pet mat na sëñ bi ne leen lii lañ ci kii ak nangam la nga ca war a jox sëñ ba nga jox ko ci loolu la kii wut na bu dee da koo def li wàcc xilaa pour intérêt ni génn na mooy jàmmi réew mi. waaw mu ne def naa ko addiya waaw daal di koy wax ne leen def leen lii ak lii ak lii bu ko defee mën na génn lii moom lañ ci codé lii lañ ci kii te xam ne téeméer la sëñ bi wax benn. noonu xam ne du ñëppay naan meew de. waaw nañ jox doomu jaamur meew ba noonu. mën nga ko def meew sax mu gën a codé yëf yi. mu gën a dugg. waaw lii yoon boobu. waaw parce que boo gisee tax maanaam ma ne deret ak dalu réew meew da caa am doole. soow am ca doole mooy gis nga nag meewu nag. dégg rek lay def nag danaan dégg rek. waaw bu ko defee gone yi dégg la ñuy def ku nar a yëngal na dégg ñëpp na dégg te réew mi dina dégg rek moo ko kii. moo ko jig moo tax may jël meew yooyu. ak soow meewu nag yooyu ak nangam bu ko defee réew mi ñëpp na dégg kenn bañ a yëngal. jàmm daal di am. waaw mi ngi noonu waaye nag léegi ñoom am na ñoo xam ne il est que nangam dañ naan xaaral rek coow li moom mooy kii. comprendre naa kee mooy jóge fële rek ndax Sénégal du ne xamul kee jóge fële na non comprendre naa dafa mel ni nangam waaw moom tañ kii pomme de terre wala pataas rek bu ñu ko ko ci saraxee na dégg naa ko muy wax bay tudd nangam ak nangam wala muy jéem a calculer di jéem a am lu mu ciy comprendre loolu la ñuy def buñ ne Tayru nag moom i tamit Cheikh kooku daal di dajale carte d'identité yi ba mu kii nag da ngay gis jaañeen sax boo xam ne mooy jóg engagé lépp na leen waaw xam naa sëñ Maam Cheikh ak nangam mooy dem laaj collecté ba affaire yi daje ñu barkeeloo ko toog jàpp seen ñàmbur xew na ci jamonoy ña ma doon génneeg yooyu. ña ca dóor ña ca lekk ay xaalis. ña ca def nangam ak nangam kenn xamul nu mu toll. bëri na lool ndeysaan. sëñ Xaadim kenn xamul nu mu toll. bëri na lool waaw léegi nag nit day am ci jafe-jafe ña la gën a jege nag ñooy jóg di laaj ci sa tur ak di def nangam di def lu ñu dul dara te du dara. loolu dal nañu bëree bëri mooy tax dem ba ñenn ñi sax. waaw daal ne wóolatuñu sëriñ wala nangam yaakaar ni te fekk na seen yóbbante àggul fa mu war a àgg. jëf ja àggul fa mu war a àgg jëf ja nangam ak nangam. xoolal ci mbiru tabaski ngomi jékki-jékki rek toog. te leen na ne téeméeri doomu aadama jóg nañ ne leen jël leen dem ci sëñ Maam Cheikh comme na mu ko waxee woon ne leen ba sëñ Maam Cheikh waxee ne biddéew bi. bis sàngam lay wàcc. waaw jóg na daw woo ñi nga xam ne ñoo yor wàllu musique pour ñu jàppale président Ousmane Sonko. moom li ma wërti wër mooy yeble na si sëñ Maam Cheikh moom. waaw amaana mu yable bi amaana nangam mais yooyu bëri woon na loolu nag moo bëri gis naa ci koo xam ne nag daa ñëw ba Touba neew ma nag ni am na wala amut waaye nit ñëw na ba ci man ñëw toog fata ba mu may wax dana ma diw ñoo ma yebal waa dëkk sàngam pour nangam lu jëm ci ñaanal président Ousmane Sonko jàmmam ak génnam mais bi mu fanaanee ba ca suba kañ dafa ne dañoo jaawale sëñ ba ak beneen yow ak beneen sëriñ ba joxoon ko xaalis ba noppi suñu xaalis loolu lu muy nduru loolu xoromu na de. xoromu na lool kay nga ne ko mu ne waaw mu yëkkati 15000 nag jox ma dama dolli ko pomme de terre waaw ci màggal geeg yooyu ma ne ko jasaakumullahu xayran na ko yàlla ful waaye ba jàmm sax amee
gisaatuma ko ci màggal gi de jaaraatu fa tegu fa tànkam. waaw te bokkul ci kóllëre. wallaay bokkul te jamono jooju moom dafa ñëw ne ma li raam di jëm ci ñag ba moom du fa jëmee ca ñag ba moom. ba tax na fee màggal gi nii sa révélation bii mooy sëñ bi moom dama lay kii rek. jege rek waaw daal sëñ bi waaw. waaw lépp daal mënuma ko wax. lépp mënees ko wax noonu waaw. acca mi ngi noonu comme ni ma ko waxee léegi rek sëñ maam Cheikh. sëñ maam Cheikhu ñëpp la. képp ku am yaakaar balaa ji jëflanteeg misaan gi li ñu gënal ak li ko gënal ci kàttanu suñu borom mooy li nga fi wut si nga gis ko te insha allahu taala bu neexee yàlla suñu borom. dañuy bàyyi di ma topp nag suñ Xaadim. waaw surtout. toppe gi bëri na lool. waaw man jarul topp jarul def nangam. man nëbbuma samay mbir. dugguma ci ay mbir may 21 nekkuma ci nangam. toppe yeeg fexe yeeg yooyu yëpp. maanaam gàtt xel mënta weesu daal nit di révéler loo xam ne ba nga jàpp ni dara la ndax nit ñi duñ topp ko dul dara. déedéet ba mu dee dara rek nga nangul ko ni dara la ba mu jaral la topp la. topp ko. ba mu jaral la yenn yi rek war sa boo dee nit. sa téeméer seen beneen sens war na la wax ni la kii loo def lu toll ni tarfatul ay ni da koy xam. ku la toppati filmer ko ñu dugal ko ci misaan bi révélé ko. waaw kay jeex na ku ma toppati ma filmer la dugal ko ci misaan bi. ñu révélé te dafa am yenn yoo xam ne daal. mën naa ñàkk daal. maanaam nekk ci ay boori buntu kër jàmbur. muy génn nga di ko topp. muy génn nga ko defee nangam ak nangam. yooyu daal nañ ko bàyyi. mooy li nga wax léegi rek. ku waxul dara kenn du la def dara. waaw kay ñu ngi noonu. waaw ñu ngi noonu sëñ Xaadim. kon daal yooyu mën naa ñàkk. mi ngi noonu waxtaanu ajjuma bi nag nii lay bindoo moom xam ngeen ni à chaque fois ajjuma bi moom sëñ maam Cheikh moom dafa bokk ci bis yi nga xam ni bu waxee rek ngeen yëg ni sëriñ maam Cheikh waxtaan na noonee la ñuy kii tëje première partie bi li nga xam ne moo di première partie émission bi. wala am nga loo xam ni waaw mooy li jëm ci wàllu misaan bi tey dañ leen di jox addiya. waaw nekku ne xam na ni waa Amérique dañ ñuy seetaan. mooy borom dollar yi. ak dëkk yi nga xam ne ñooy utiliser dollar rek ay Canada ak ci seen misaan. waaw dañuy tàmbalee kon ci dollar yi. waaw léegi tamit dinaa ñëw ci euro. waaye dinaa ñëw ci yen bi nga xam ne mooy yen chinois bi. ak yi nga xam ne tamit mooy rial. ak euro Arabie Saoudi. ak euro bi. léegi sëñ Xaadim ñi nga xam ne ñoo fa nekk. waaw fee nga xam ne tey dollar xam nga 235 la. waaw 235. mooy dollar. 235 nag moom chiffre 1 la. chiffre 1 la. chiffre 1 la. waaw chiffre 1. léegi dollar boobu nag tey bokk na ci boo bëggee mu yomb la moom laa leen di may. moom dollar. waaw moom jëmmi dollar. waa Amérique diglu leen de. waaw moom ñoom laa koy may. ci weeru koor bi di leen ko jox suukaru koor. ndax turu yàlla yi mu jàpp ndax chiffre 1 la ndax jëlal 2. Cheikh Alma plus 3 plus 5. 2 plus 3 plus 5. waaw xaaral ma dugg. 2 plus 3 plus 5 10 la. plus 5 da lay jox 10. waaw léegi 10 moom 1 la. 10 1 la kon dollar taxawaayam 1 la. 1 la. léegi bokk na ci boo bëggee mu yomb la. yaa waaxidu. yaa ay turu yàllaam muy waaxidu. yaa mujibu ci ay turu yàllaam la. yaa awalu ci ay turu yàllaam la. waaye yaa jalilu ci ay turu yàllaam la. yaa waliyu ci ay turu yàllaam la yaa muxsi ci ay turu yàllaam la. kon bu ne nag yaa ngi koy wedd ci 235. 235. waaw nga di ko saxal. képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo lii ànd ceeg Pastef sunu borom subxanahu wa taala dana la dogalal mu yomb la lool bu la neexee 19 kii nga koy tàmbalee basmala ndax 19 araf la yaa waaxe du 19 la. te 19 1 la te basmala 19 araf la. kon bismillahi rahmaani rahim 19 wala nga def ko basmala sax nga tàmbalee ko ci 235. def yaa waaxidu 235. def yaa awalu 235. def yaa jalilu 235 def yaa waliyu 235. def yaa muxsi 235 yaa mujibu 235. nga ñaan ku koy saxal di ko def. insha allahu rabbi yàlla sunu borom mën na la wërsëgalee dollar gi. alal gu bëree bëri loolu jox naa leen ko sukkaru koor yéen waa Amérique. waaye bi mu ñëw rek jaañeen yeeg ndooyeen yeeg mbengeen yeeg gayeen yi téye ko nag toog ci. fàtte la daal di fàtte ma waaw.
waaw mi ngi noonu kon ku ko liggéey rek yàlla na ci yàlla suñu bam def barke amin amin kon misaan bi misaanal na leen dollar bi nga xam ne ñenn ñi moo leen teree reer dollar bi ak ñoo xam ne moo leen teree reer kon nag yàlla na leen ko suñu borom yombalal mi ngi noonu waaye bu ñu ñëwee ci euro waaw euro moom 201 la euro 201 la waaw